alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bokk yi ñu ngi nuyu ko ne ci turam ak ci santam ca di leen baalu àq te di leen ko baal di santaat suñu borom bu baax ci jataay bi di am yaakaar ak rafet jot bu wér ne sama borom nangu na ko ndax jataay la boo xam ne sama borom mën nañu sukkandiku ci seerloo bu ko seerloo ci waa suuf mu nekk ci seen xol loolee ci lañu mën a xam ne sama borom nangu na jataay boobu ndax bu ñu xoolee ci suba ba fi mu toll nii wax dëgg yàlla comme ci mën a doon sa cofeel day gën a dëgër ci biir jataay bi kon nag loolu ñu ci sant suñu borom bu baax waaye ñu am yéene yëkkati kàddu yoo xam ne ni nga ko woo ci Serigne Dame Lo mii nga xam ne mooy xalifa Baye Serigne Lo mi nga xam ne ku ne xam ne moom lañ doon ñaanal ci bis bii tey jii di ko di fàttaliku ci jamonoy 2004 nga xam ne di leen yëpp da ko defal ci alquran di ko jàng ak di ko jàngale ci ay guddeem ak ay bëccëgam mos la soxla dara lu dul alquran rek li tey jëf soxla alquran ba sama borom taw fee xam ko ci mbooloo mu takku mu yar leen ci nàmpale leen ci ba ñoom ñooñu fu mën a dem it li ci alquran la doon bokk na ci mbooloo mooma man ñi nga xam ne man maay wax ak yéen sama borom dimbale ñu ci ñu féete ci liggéey bii kon loolu dana ci day seere moom nga xam ne bu dee moo jàngal yaram na ko mbooloo mu bari moo xam ne ci lii rek la yaroon kon ñu ngi sant suñu borom bu baax nga xam ne tey jii mbooloo moom ñu bari ci ñoom teew nañ ci jotaay bi tey jii ah kon nag ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax di ko ñaan sama borom mu gën a yokk ay leeram gën a doole ak njëggalam gën a doole taw fee xam gën a doole ci moom yërmande kon ñu ngi koy ñaanal bu baax njaboot gi nga xam ne ñoo doon njabootu boppam mu yaroon leen ci alquran nàmbate leen ci ba ñëpp ci ñoom ñu ngi ci ay barab di jàngale alquran ñëpp ci ñoom fañ nekk jàngaluñ waaye ñuy taxawu daara la ñu doon kon nag mbooloo moom yàlla ñu suñu borom jàppale bu baax a baax a baax waaye mbokk yi ñu ngi sant bu baax te sant gi boobu day mel ne dañoo gërëm ndax fu ñu war a tàmbalee day mel ne dañ ko dul xam kon nag buñ maase woon wax lu nekk suñu xol daal mooy nañu sant góor ak jigéen mag ak ndaw kon day mel ne xol benn sëkk waaye nga xam ne lu mu ci tegaat rek feeñal suñu yéene ak xol bi sedd ci jotaay bi lay doon ak xol bi sedd lay doon ci jotaay bi waaye mbokk yi ñi ngi sant bu baax rawatina barab bi nga xam ne bu ñu ko tuddee tudd daara ji mooy pencum Serigne Aliou yi ku ne xam na ne liggéey bi kon bokk na ci ay naaram kon ñu ngi jiital ci ñett boobu njabootam bi nga xam ne ñoom ñëpp te show ba tey rot si nañ fi Serigne Abdoul Aziz Serigne Mourou Mbacke Serigne Fallou Mbacke léegi la fi jógee waaye ni tàmbalee ci ñett boobu ki nga xam ne mooy seen xalifa di Serigne Cheikh moom Serigne Aliou yi ku ne xam na ne xam nañu wér na ñaari nit jiit na fi ndax barab bi ndax bis bi doon naa cee moom jotaay bu xaw a yàgg waxtaan na ci lu bari bari waaye am na ci yëg am ci yéene kon ku ne xam ne ñaari jiit na kon nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax di sant it ñi nga xam ne di jiital sant boobu it maanaam li ci sant mooy Serigne Moustapha Mohamed mi nga xam ne ku ne xam na ne kenn la ci ñun di loo xam ne ca maamam Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la woon jaar Serigne Mbacke Mohamed ba ci Serigne Moustapha Mohamed waaye ñi ngi am sant bu baax di am gën a toroxlu ci kanamam gën a am ab bu baax ci liggéey bi bokk bi nga xam ne bokk na ci ñun ak yéen a jëm ci am ak ànd ñu ko ànd ak ñun kon nag loolu ñu ko ci sant bu baax a baax a baax a baax te xam ne ni ko waxee woon maanaam lépp ndigalam la ndax ku ne xam na ne bis bi ñu ngi koy waroon a jàpp fukki fan ak juróom-ñeent ci kori bi waaye yàlla dogal sëñ Moussa Bassirou nii bi ma ci jokkoo ak moom mu xamal ne sëriñ bi kat am na ay barab yoo xam ne war na faa dem
ñu ne kon nag ci lañ amaat ndigalal nañ ko bàyyi ba bis bi jël jiwaat ci laa ne ko moom day bu fekkoon ne nee nañu formuler ko sax ñu fomm bis bi kon ñun su mën a nekk ndigal rek moon fa bàyyi ndigal rek la ñu wéyee kon liggéey bi bu ko sëriñ bi ñëwee wër ñu ànd ko ñun kon su woo day rëy ci ñun lool waaye nag mu xam ne ñu yaakaar nañu loolu jomb nañu waaye nag mu xam ne alquran bi ñu nekk te bëgg lu dul moom mooy sababu mu ànd ko ak ñun kon nag ñu ngi sant bu baax a baax di ko ñaanal sa borom mu gën a yokk taw feexam gën a yokk ndimbalam gën a aade ay yéenam ak i naalam ñu koy sant bu baax waaye ci gàttal rek ndax fu ñu jaar rek waroon nañ faa yàgg lool leeral ko lu bari waaye fu ñu julli rek day mel ne mën nañ faa day mel ne waxtu yi dañuy jëkkanteel loolu fu ñu julli rek day mel ne ñu jóge ko jugaat faneen waaye sëriñ Mbacke Mouhamed mi nga xam ne moom la juttee bis bi yàlla dogal bu nga xëy wàjju wi ñun ñi suñu wàjju juttee ñu sëriñ Mbacke Mouhamed te it ànd ak moom ba gisatu sëriñ Mbacke Mouhamed wëlbatiku ànd ak sëriñ Moustapha Mouhamed kon nag loolu bu ñu wëlbatikoo juttee bis bi sëriñ Mbacke Mouhamed sëriñ bi am ci yëg-yëg bu toll nii kon nag loolu danañu soññaat danañu gën a bàyyi loo xel bu baax a baax a baax ndax waxtu wee gàtt waaye kon na nekk ci diggam ak sëriñ Mbacke Mouhamed yu bëree bëri yoo xam ne ñun fekkee nañ ko ak yoo xam ne doxale nañ suñu diggante ak moom yoo xam ne moom daanañu ko nekk ci diggam ak sëriñ Mbacke Mouhamed waaye nag waxtu wi daa gàtt waaye ñu ngi sant it mbokki dëkkaloo yëpp bàyyiwuñ kenn ndax wax dëgg yàlla bu ñu tàmbalee dañu xam fu ñu tàmbalee waaye mboolem magi koñ bépp te suba ba léegi génn nañ seen kër ñëw ànd ak ñu jataay bii mag ñi nga xam ne wax dëgg yàlla saa yu leen gisee suñu yaakaar day dolliku suñ kóllëre day gën a dëgër jëw nañ ñoom itam ànd ak ñun jataay bi te suba ba tey dégguñu fenn ànd ak ñun jataay ba agsi fii kon nag ñoom itam ñu ngi leen sant cant boo xam ne suñu borom da leen bàyyeel di ñaan suñu borom mu gën leen a taxawu njaboot gi ba la ñu dese ci njaboot gi bëgg ko njaboot gi saa borom def ko ci ñoom waaye ñu sant sëriñ daara yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi te xam ne kat ni ma ko waxee woon ñoom nawloo nan ndax li tax nu nawloo maanaam jël nañu foog ñu def nañ ci seen bopp te bu ñuy wax cant ko sëriñ Cheikh Ndiaye bi nga xam ne mooy suñu njiit nga xam ne fi mu doon nii maanaam man su ma dajee moom sax damay rus ngir ceebum la jox ak bàyyi gi nga bàyyi xel ci bëree kon nag maa ngi sant di tàmbalee ci Cheikh Ndiaye bàyyi ba kenn kat ba njaboot gi nga xam ne ñii ci ginnaaw ñëpp ak fépp ak seen daara nekk rek kon su boobaa dañuy xam ne yëpp ba bis bi ndaxte soo ba léegi ñoom ñëpp bàyyi nañ xel jotaay bu baax ñu soo ba léegi ñoom ñëpp ñu ngi fi te xam ne seen liggéey jiitu na tey ndax comme ñu mën a doon ba moo koy alxuraan damaa tànn seen daara boo xam ne ba ma ko yawalee ci yow toog nga yàggoon nga taril ko bàqara ba mi na jël wanaas kon loolu yëpp nit bu tawee su loolu wóolu nga ni ko def ci seere yoo xam ne dafa wóor na ni seenu baax la waaye loolu ñun duñ ci dara waaye seenu baax rek moo tax ñu def seere soosu kon nag maa ngi sant seen daara yi bu baax bàyyi ma kenn nag maa ngi sant ñëpp waaye di sant yi waa kër gi nga xam ne di jiital cant boobu nag sëñ Lam Lo mii nga xam ne mooy suñu xalifa te xam ne que wax dëgg yàlla fii mu féetee gëm naa ne day kon bàyyi suñu war a féet nañu foofa ci taxawu ak dañu xalal ak dañu xalaatal ak di bàyyi xel liggéey bi ma nga Dakar rek waaye amul jenn saa ak jamono yu ne dana may woo laaj ma daara ji nu mel naka gone yi naka xale yi di ko nemmi ko ci saa su ne ak anam bu ne mi koy nemmi ko daara ji kon nag loolu yëg nañ ko te ñu ngi koy bàyyi xel bu baax waaye ma ne ko seereel donc ñun ñii ñu xam ne ñoo nekk ci liggéey waaye di ko seereel boo leen moo jëlee xale yi ñu ngi leen koy seereel bu baax a baax a baax nekkoon dañu lawee sant gi